ay wallahi summa wallahi imma abdallah rasulina wallahi wallahi summa wallahi imma abdallah rasululnabi ajana de jaay ku jënd ya moom jewub yàlla nge kunu cay wallo wallahi wallahi summa wallahi wallahi summa wallahi imma abdallah rasululnabi ajana de jaay ku jënd ya moom jewub yàlla nge kunu cay wallo wallahi wallahi summa wallahi imma abdallah rasululnabi kun yàlla jox la yàlla ngay jëndeel jaamu yàlla teyal bakkan du morom wallahi wallahi summa wallahi imma abdallah rasululnabi wa ñewle bàyyi ko gana waay womal bàyyi ko gana wallahi wallahi summa wallahi imma abdallah rasululnabi ya mun khado ganya dekati ko nela wayando wallahi wallahi summa wallahi imma abdallah rasululnabi dem demarer madis ka yalla nabil karim lilu mawarla wallahi wallahi summa wallahi imma abdallah rasululnabi jërëjëf alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki chrétien yi mbokki évangéliste yi képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam man Pape Niang social maa ngi delluwaat di leen nuyu fañ leen daan nuyoo waaye ba tey di leen nuyu ci sunu mag bi nga xamante ni mooy Mamadou Niang mi nga xamante ni wax dëgg yàlla bi mu ñu réeree ak léegi mi ngi bëgg a def ab diir waaye guddi gu ñu tëddee rek balaa bët a set day mel ni téeméeri guddi lañ tëdd deret ak a foor bala nga koo xam mbokk boo bokkal deret réer mbaa mu génn àdduna waaye li gën a metti ci ak réer moo nu dal mooy ki réer bàyyi la ci ñun ki réer moo tax jooy ñu ndey jooy ñu bàyyi mu xare dundam gépp ngir sunu baax ki réer nekk ku sori lool ci sunu biir xol ki réer ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla nañu ko yàlla suñu borom won balaa yàgg dara waaye mbir mi li muy metti ami internet yi bonne volonté yi ak ñi nga xamante ni ñooy suñuy soppe suñuy am di jàmm partagé ndoon nañ ko ak ñun ba nu yëg ni li muy metti ñoom ñoo tax mbir yi tàmbalee woyof donte ni mënta woyof à 100% ndax metti na lool ki la réer xamoo fan la ko jant bii tiim xamoo mi ngi lekk xamoo mi ngi naan waaye ma ñaan yàlla suñu borom barképp liggéey bu tedd bii ñuy def yàlla na nu suñu borom wallu balaa yàgg dara mu delloosil ñu ko mu delloosi waatal ñu ko ci sunu biir ndax xaj na ci sunu biir bu baax foofu laa tijjee kàddu gi sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp suma téléphone day fees dell ak ay message suma téléphone day fees dell ak ay appel ma yëg ni man am naa lu ma doon ak su néew ci réewum Sénégal may ñaan yàlla lool yàlla na ko yàlla suñu borom saxal dikkaat naa fii nga xamante ni fii laay liggéey bu rëy ànd ceeg bonne volonté yi ànd ceeg ami internet yi ànd ceeg ñi nga xamante ni ñoom la yàlla suñu borom sellal seeni xol ñi nga xamante ni ñoom la suñu borom defal ay tawféex ba ñu mën a yëkkati seen ñaq teg ko ci sama loxo ma di ko dajale ba mu doon ab lim fii ma ñëw mooy këru silmaxa yi nga xamante ni maa ngi koy tabax fii ci Tiwaawan ànd ceeg donateurs yi ànd ceeg bonne volonté yi jamono ci ginnaaw yàggul dara am na benn jaamub yàlla boo xamante ni kër gi li muy taxaw liggéey bi nar a taxaw jaamub yàlla boobu moo ci jàpp ndax kër gi li nga xamante ni moo ci war lépp ñu ngi koy def waaye fu mu ci toll rek daañu génnaat wanaat leen ko ndax danoo bëgg kër gi yegg kër gi ñu ngi koy def liggéey bu rëy ndax ku gis liggéey bii nga xamante ni moom lañ ko liggéey li nga xamante ni liggéey nañ ko ak yéene liggéey nañ ko ak pas-pas liggéey nañ ko ak tawféex liggéey nañ ko ak xol bu rafet ndax ñi ñu koy liggéeyal mënaluñ ko seen bopp buñ ko doon defal seen bopp mën na noo yalwaan ay 20 fukki at jëm kaw te duñu am kër gu mel nii kër gi
jamono ci ginnaaw ay bés yu néew wax dëgg yàlla ñu kuule ko ba pare ba tàmbali koo raax gis ngeen liggéeyu électricité bi gars yi ñoo ngi ci tolloon nañ ci ay guddi yoo xamante ni nag amoon nañ njaaxle lool ndax yéene bu ñu am ngir kër gi yegg loolee tax ab jaamub yàlla daal di yëkkati li nga xamante ni moom moo di tawféex yëkkati xéewal lu toll ak 2 millions francs CFA teg ko ci sama loxo ni ma pap gis naa liggéey bu rëy bi ngay liggéeyal silmaxa yi fan la liggéey bi toll ma wax ko liggéey bi de fi mu toll nii amaguñu karo kuule nañ ko nag ba pare amaguñu karo amaguñu li nga xamante ni moom moo jëm ci liggéeyu plomberie bi amaguñ ay chaise amaguñu peinture amaguñ mu ne ma ah pap loolu de xam naa ni lépp duma ko mën waaye maa yëkkati xéewal gii di 2 millions teg ko ci sa loxo pap bëgg naa nga raax kër gi ba mu daj bu ci xajee bëgg naa nga karole ci kër gi ba mu daj bëgg naa nga fay ci say maçon bëgg naa daal 2 millions yi ma la jox pap xam naa ni mënta yeggale kër gi waaye fa mu yam rek nga yamale ko fa xam naa ni liggéey bi nga liggéey kër gi ba mu toll fii soo woowee jaamu yàlla yi danañ la wuyu ngir ñu àggale këru silmaxa yi foofee lañ ci toll lépp lu jëm ci wàllu karo xaalis baa nga nee tege waaye nag li nga xamante ni moo ci des mooy lépp lu jëm ci wàllu plomberie bi ak lépp lu jëm ci wàllu électricité bi dugal nañ type orange yi mais li nga xamante ni mooy matériel yi ci war a dem loolu mateegu fi dugal nañ li nga xamante ni mooy fosse yeeg yëpp defar nañ ko waaye matériel yi nga xamante ni moom moo jëm ci toilettes yi moom moo jëm ci salle de bain yi ndax gis ngeen kër gi liggéey biñ ko liggéey ak yéene 3 chambres lañ ko def chambre bu ci nekk dafa ànd ak salle de bain def ci salle bu yàññ ba noppi tabax waañ boole ko def ci benn boutique boo xamante ni bis dana jot danañ ko mën a jëriñoo wala boutique bi di liggéey di leen jëriñ ñoom ci seen wàllu bopp lépp lu jëm ci wàllu bunt gis ngeen ko noonu wax dëgg yàlla def nañ ci xaalis bu bari ndax ki nga xamante ni moom mooy jeeju moo liggéey lépp lu jëm ci wàllu bant mu ngi ko liggéeyee ci 1,7 million francs lépp li nga xamante ni ay bunt la jëm ci buntu bant yi lépp mi ngi nekk fukki bunt ak ñett la néeg bu ci nekk dafa am salle de bain ñetti néeg yi dafay jël juróom benn bunt boutique bi muy juróom-ñaar salle bi muy juróom-ñett waañ bi muy juróom-ñeent duus yi ci biir muy fukk ak benn buntu central bi muy fukk ak ñaar ak juróom benni palanteer waaye ak li nga xamante ni mooy ñetti bunt yoo xamante ni ay buntu en fer la benn bunt bi nekk ci kaw terrasse bi benn bunt bi nga xamante ni mooy nekk fii nga xamante ni ku fëgg boo yëgsee fii balaa ngaa dugg ci kër gi dañ ngay fëggaat ñu tijjiwaat boobu noonu mu nekk kon fukki bunt ak juróom 15 portes te bunt yi nga xamante ni moo jëm ci wàllu buntu bant yi lépp ak seeni cadre ak fenêtre yi ak li nga xamante ni mooy imposte yi lépp ñu ngi ko defaree ci 1,7 million li jëm ci buntu weñ ñi nag ki ko defar mooy Suma Ndijaay ñoxor mbaay nekk foofu ca Ceeskaay benn dëkk ñaari gaar mu ngi ko defaree jàpp ci ak xéewal ñetti buntu yi en fer buntu boutique bi ak buntu sécurité bi ak buntu kër gi mu ngi ko defaree ci 260 000 kër gi jël xaalis bu weex tàll léeg-léeg dañuy toj ay guddi yoo xamante ne sax dañuy tiit naan est-ce que kër gi dana yegg waaye mu leer ñu ñaan yàlla suñu borom liggéey bii ñuy liggéey bu dee yàlla barkeel na ko ni mu ñu jàppalee ba ñu àggale kër mama Mariama Badji mu jàppalee ñu ko ba ñu àggale kër mama Pauline Ndiaye yàlla nañu ko yàlla jàppalee ba ñu àggale këru silmaxa yi te yàlla rek tax ñuy lancer message di woote waat wàllu kër gi képp ku mën a jaayante peinture na ko jaayanteeg yàlla te yàlla rek tax képp ku mën a jaayante bépp matériel bu jëm ci toilette wala salle de bain na ko jaayante te yàlla rek tax képp ku mën a jaayante tamit lu jëm ci wàllu robinet yooyu neen yëpp nañ ko jaayante te yàlla rek tax ndax fii kat ndox maa ngi nii tout près courant baa ngi nii tout près balaa ñoom ñuy tuxu si fii lépp lu ma mën dinaa ko def ba courant bi yëgsi ci kër gi ndox mi yëgsi ci kër gi maa ngi ñaan ci yàlla suñu borom képp koo xamante ni ba ñu tàmbalee le 31 décembre 2022 ba léegi
képp ku mës a jàpp ci kër gi yal na la yàlla suñu borom fay ngën gi fay la fayu àdduna ba nga yëg ko waaye mu dencal la këruk ëllëg yomal xiyaamatul akbaru ca àjjanay firdawsi ndax yàlla am na ko yàlla mën na ko yàlla na leen ko yàlla suñu borom defal. maa ngi sant bu baax waa groupe Fana bi ñoom tamit day yëkkati woon nañ lu toll ak 1 million teg ko ci sama loxo 1 million yooyu def naa ko ci kër gi ba mu jeex tàkk ak mbooleem loo xamante ni jaamu bi yàlla jox na ma ko ma dajale ko ba mu toll xéewal gu yaatu ma def ko fii ci kër gi nga xamante ni mooy këru silmaxa yi. wax dëgg yàlla tabax dafa metti fondement dafa metti élévation dafa metti kuule dafa metti raax dafa metti karole dafa metti électricité dafa metti plomberie dafa metti waaye loolu noonu lépp lu ci metti ngërmande yàlla dong lay tekki. kon képp ku ci def sa ñaq yal na la yàlla sunu borom fay képp ki nga xamante ni jàppale nga sunu mbokk silmaxa yii yal na la yàlla suñu borom fay yàlla rek am seen fay man de awma seen fay da ngeen di yëkkati jox ma di ko dajale ba mu doon ab lim ma tabaxal leen ci kër ba mu toll nii yàlla mi am fay yal na ñu yàlla suñu borom boole fay képp ku ci defoon kaay nga jàpp ñu eggale kër gi te yàlla rek tax. ñu bàyyi Fatignan mu def ci résumé ci français ngir ñi déggul olof tamit mën a jëriñu ci li nga xamante ni mooy këru silmaxa yi jërë ngeen jëf. aduna heli boli jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde Bonjour chers spectateurs, chers Sénégalais. Voilà, donc on tient juste à vous remercier du début de votre soutien concernant la famille de ces aveuglés. Et on tenait à vous dire que nous sommes à un certain niveau de construction de la maison. On a presque fini, mais il y a certains détails qu'on n'a pas encore fait, c'est-à-dire les portes, la peinture, les carrelages. Donc on tient à vous demander qu'on a encore besoin de votre soutien concernant la maison, concernant les portes, concernant les carrelages, concernant la peinture. Et on vous remercie du début à la fin de vraiment votre soutien. Non, vraiment, moi, j'ai pas grande chose à dire, que vous dire que la maison est en pleine construction et qu'on a tenu parole comme d'habitude. Et qu'on a encore besoin de votre aide, franchement. On a finalement acheté les portes, mais ça reste les carreaux, ça reste la peinture, en haut, la terrasse, tout ça. Et voilà. Et je ne sais pas si d'autres ont suivi le cas de la famille des aveuglés qui habitaient dans une maison qui n'était pas bon du tout. Quand il y avait la pluie, quand leur fosse, la maison c'est en haut et en bas, c'est une terrasse, donc ils n'étaient pas bien habités. Donc ils sont neufs et ils sont tous aveugles. Les enfants, le papa, la maman, l'oncle, ils sont tous aveugles. Donc concernant la maison, c'est leur maison en fait. On les a construits, on les a offert ce terrain à Tivaouane. Donc ils menaient une vie difficile. Ils n'avaient pas là où prier. Ils partaient demander tout le temps le monde pour manger et ils ne vivaient pas bien dans une maison. Et finalement, il y a eu des gens de très bonne volonté qui ont aidé Papignan, qui l'ont accompagné. Ajana de jaay ku jenda ya mom jawub yalla ge kunu cey wallo wallahi wallahi summa wallahi inna abdallah rasul nabi kun yalla jox la yalla ngay jende jaamu yalla teyal bakkan du morom wallahi wallahi summa wallahi inna abdallah rasul nabi way newle bàyyi ko gana way wo bàyyi ko gana wallahi wallahi summa wallahi inna abdallah rasul nabi
Lamun khado ya domo khado ganya dekati konela wayando wallahi summa kawalai imma abdallah rasulun nabi derem demare madis kayalla nabil karim olidu mawarla wallahi summa kawalai imma abdallah rasulun nabi. Soutenu, il a pu prendre une maison sur leur soutien de 1 an de paiement de loyer. Ils les ont acheté leur lit, leur armoire, leur coiffeuse et tout, des matelas pour leurs enfants et tout. Donc c'est la maison leur concerne, en fait, c'est leur maison, c'est leur terrain, c'est leur espace. Du soutien de Pape Niang et de votre soutien à travers vous. Donc je tenais juste à vous rappeler cela. C'est ça, ça concerne cette famille-là, voilà. Et on vous demande encore de l'aide vraiment. C'est eux, c'est des gens qui ne voient pas, c'est des gens qui sont affaiblis, ils ne voient pas, donc ils ne travaillent pas. Donc on tient vraiment que vous nous soutenez encore pour terminer la maison. On a presque fini, mais ça en reste encore beaucoup parce qu'on ne tient pas à construire une maison juste pour dire que c'est juste une maison. On a construit une maison quand même. On veut une très bonne maison pour des gens quand ils vont monter à la terrasse, quand ils vont circuler dans leur espace, qu'il y ait de la sécurité. On est en train de construire une maison de sécurité. Donc on tient vraiment à votre soutien, que vous nous soutenez. Franchement, que vous nous soutenez. On en a vraiment besoin. Voilà, merci.